daal ñu li xew gàddaay démb wane na ko. li xew gàddaay démb nag alaaji. loolu moom non dafa am ñaari mbir nañu fa am. catastrophique. ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe ñu toog ci seen i kër. te seen i kër yooyu alaaji mayuñ leen ko. victime mu gàddaay plus de 230 et quelques ay pères de famille ak ay mères de famille 253. merci nekkuñu ay politiciens yoo xam ni dañoo falu nekk ay maire wala ay ministre accaparé ay terre. ay jaaykatu gerte caaf sax ay jaaykatu jën ña nga fa. dajale taxale ba am seen terrain seen kër ñu ñëw fekk ko fa daaneel ko. benn nit kese. benn nit dong di la promoteur sa Babacar Fall. ñu dem yoon jox leen dëgg ñetti yoon. léegi nag suñu yoonu réew anam ak lan lay jëriñati. yoon a jox ñooñu ñetti yoon. ñooñu alaaji am jafe-jafe. ñooñu am jafe-jafe alaaji. waaw léegi ñooñu am jafe-jafe. nga ne yow nga ne leen ni nga ne ko ñoom ñu gagné ba pare. ñu war a exécuter décision justice alaaji exécuter wuñ ko. ñooñu ñëw taxaw foofu ne dañuy tey xiifal pour njiitu réew mi mën ñoo dégg. dégg nga yow nga jël ay policiers mais policiers kan moo leen fa yóbbu alaaji. policiers yi ku leen fa yóbbu. ku leen autorité yi. police mën na jékki-jékki rek demal boobu. déedéet policiers yi tamit dem fa alaaji. wane fag matadi parce que policier boobu nga xam ne moo jël taatu. pistolet bi crochet bi yow sa moroomu ndey alaaji. nga patamee ko. distance bi ngeen dox nga koy bomax doomi topp ci di yuuxu nga ñëw ba ci buntu oto bi. maire bi di yéeg nga bomax ko. ñu ne déedéet waaye nga jël ko taatu fetal. dóor ko ci ginnaaw. waaye kii na jël ndeyam teg foofu. du ko def. na jël ndeyam teg fa kon du ko def dafa ñaaw. na jël ndeyam teg fa. benn waaye tey nee na ma ndeyam dafa sori na jël jabaram wala sëram. waaw du ko def. mais kooku mu dugg ci biir oto bi te mu kët sanu ko croisé taatu. fetal ñaaw nga dóor ko sa moromu ndey. enseigné ko sànni ci biir oto bi. te ñu tooñ ko sa moromu ndey bu jaay ay jën. jaay ay jën ba dajale tuuti tabax këram. benn waaye bu nekk fii Ndakaaru. teg ko fan ñëw toj këram. ñu dem yoon jox kooku dëgg. yoon jox ko dëgg nga xañaat ko dëgg. et puis kenn réew ko dóor. réew moo xam ne kenn du wax. yow da ngay commencé di wax sax say mbokk ñoo lay njëkk a yónnee message naan la mbër bàyyil magistrat mu sedd mbër bàyyil police mu sedd mbër bàyyil gendarmerie mu sedd suñu jugee naan dañuy jéem a manifester pour l'américain qui a été tué par un blanc là-bas c'est George Floyd laa xaw ma te yow yaa ngeeg ay sources yu ñu ci réew mi bu ñu bëgg doomu aadama ñoom ñoo fi nii ñu dóor dem toroxal leen moo gën a ñaaw yi li xew démb ci jaxaay rek waroon na tax dafa ñaaw ba réew mi ñëpp tëdd xam nga kay dañ koo sampal dafa ñaaw yëkkati loxo léegi sampoon George Floyd waaw ñoom tamit nañ leen dugal ci. non nañ tëdd ba max leen. non nañ tëdd laa wax. def comme gars yi alaaji koo xamante ni nii gars yi yow da nga doon siiraas dàll wala ngay jaay jën wala ngay jaay mango wala ngay taxale ba am sa kër. ñu ñëw dóor la ba damm la. xoolal vidéo boobu kooku ñu ne loxo bi dañ ko damm. effectivement am na ñaar ñu damm. mooy waa ji ki tëdd jaaxaan. loolu mais teg ko fan. mais ce policier là doit être identifié. te fu ñu ko teg. et sanctionné. xëy na bañ ñu dajaloo ak yooyu. mais bañ ñu dajaloo gi. waaye ma ne alaaji gërëm ma ne déglu ma bisu tey bii alaaji. li am dem moo yës ko xanaa. dama ne bisu tey bii alaaji. bisu tey bii. Macky Sall ak ñoom dem si yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niasse. dañoo dajaloo woon buntu assemblée. ndax dañoo amoon lu leen naxari. xam nga lan moo leen naxari. dañ ne woon dafa am benn waay bu fi nekk boo xam ni. daa bëgg a ràccal doom ja. def ticket présidentiel. président vice président. dévolution monarchique la ñuy waaj. ñoom ci waaj lañ toll woon de. ñun ñëpp a nga fa woon. ñun ñëpp a nga fa woon. et nous assumons. dañ ne waaj lii lay waaj. buñ ko may. waa ñii nag ñoom dañ leen a rey ba pare. waa gàddaay dañ leen a rey nangu seen alal nangu seen terrain. policier boobu nga xam ne démb moo dóor maire bi taatu fetal bi. dañ ko war a identifier. démb waruñu woon a tëdd ci guddi. te Aly Ngouille Ndiaye ministre intérieur mënewul enquête au niveau de la police pour waa ji ñu teg ko loxo. dëggantaan li mu def dafa ñaaw. dëggantaan. dafa ñaaw. waaye gis nga ay texte bi commissaire Sadio bind foofu muy bind président ku nekk na fa bind sa baay. policier bi weq démb yaay booy nii ci ginnaaw na fa policier bi teg ndeyam teg ko fan ndax benn promoteur boo xamante ni nii yow man et puis balaa may dee. ñuy yónnee ay nit quoi naan non boo toogee ak moom bu la expliquer. non mais am na yoo xam ni c'est défendre leen défendre. am na yoo xam ni mënoo muusa ka moteur bi. ba am dëgg lu mu la mën a expliquer na ko yoon ba noppi. te ba ko yoon dégloo dañu ko nekkoo ci dëgg. non seulement na nga leen delloo seen i terre. mais na nga leen jox ay dédommagement. ndàmpaayu ñaari milliards ci francs CFA. ba pare ñun logique bi ñu topp lenn la mooy ay nit yoo xam ne honnête citoyen lañ di réclamer loo xam ne nee nañ ñoo ko moom ñu ñëw di leen dóor.
loolu la ñu njëkk a dénoncé avant ñuy sax dugg ci au fond problème ba. mooy ay honnête citoyen yu taxaw di réclamer seen dû loo xam ne ñoo ko ñàkk moom ko. ñu fekk leen fa di leen toroxal di leen humilier di leen dóor. léegi nag attendons ba xam lii gouvernement bi na ko bàyyi mu jàll wala déet ba xam néew doole gii ñu néewal doole justice ci dogal yi mu jël nañu bàyyi mu jàll wala déet. bu tombé woon élection yi daal dinañ ci jéem. parce que humiliation yi ñu humilier ay boroomi kër démb ci seeni ay droit daañu bàyyi mu continuer wala déet. bu tombé woon élection Tobago dafa tombé ak élection ministre recevoir leen Ablaye Sow demu fa. Macky Sall ci boppam moo recevoir. waa jooju ñuy wax Babacar Fall bari na doole Sénégal de. moo leen recevoir génnee ay kayit jox leen promettre leen dig leen ba pare ne leen ku ci nekk di nga am tant de millions parce que boobu y avait la présidentielle. ba léegi anañu. dañu ba tey. bëkk démb lañ def conférence de presse gisuñu dara waa Tobago ñoom itam gis nga li ñu leen daaneelal fii c'est-à-dire. policiers yi dañ leen di sant balaa may dee ñu naan non ñoom dañu nekk ci mission yow Ahmed Aïdara da ngaa nekk ci mission ci rajo bi rek dégg nga yow dañ lay yónni pour ngay informer juste et vrai rek tax ngay toog ci rajo bi di fi saaga ndey. déedéet. saaga ndey alaaji lu toll ni saaga ndey joxul kenn dëgg. nga ubbi micro wax ko kilifa diine ñëpp di la déglu. joxul kenn dëgg. ah. métti na tooñ gi dafa métti. tooñ gi dafa métti. yow da nga nekk mission rek tax ngay jàpp ay say moromu yaay naan da nga leen di kët sunu. luy am nii Sénégal dong la mën a am te kilifa yi ñoo ko seetaan. waaye yow mun nañu koo faj. policier boobu il doit être identifié te gars yi bu ñu ko xoolee dañ ko xam ci télé lañ ko wane. mun nañu koo faj. fi mu ne nii ñuy wax nii xam naa boo demee mi ngi may dégg xam nga sa bopp bu baax. dañ ko war a identifier ne ko ciix jàpp ko. non mais attends et puis yow ko mais une personne alaaji. ku nangu yow xëcc désarmé. non ba noppi xëccoowul da nga koy jàpp mu topp la nga jiital ko mu topp la nga dugal ko ci oto mu yéegal boppam mais loo ciy dóoree taatu final. léegi ñoom ñooñu ànd ñoom ñu jàppoon démb. ah xanaa ñu ngi ci loxoy yoon ba léegi. non libéré nañ leen. ñoo leen wóor ñoom nag c'est-à-dire démb bi waa ji wax laa foog noonu lañu war a def ñoom 253 yëpp ñoo waroon a àndandoo dem police. waaw ñu téyendoo leen ñu libéré leen ñu bañ ñu toog fa ñu dóoraat leen foofu ñu toog fa ñu lacrymogène leen ñu xëm fa. ma ne société. fu ñu am détermination ay siyaas ak ay xawma la société yi nga gis nii yëpp. jaaduwul bi gars yi di manifester grève de la faim nan lañ def dañoo dem ba ci locaux yi. waaw gars yi fa la ñuy dem tëdd. wala comme ñi fi nekkoon ci agence yi te ñu wàññi woon leen mais fan lañ doon dem ay complexe ba ci maire yi la ñuy dem tëdd di grève de la faim ñoom ñu defar seen base dem ba ca site ba. ne fii la ñuy tëdd tey xiifal. alaaji yow ñooñu taaluñ fa puno dégg nga. songu ñeneen kër yi ne dañ koy toj. lu dul ñun dañuy ñëw fii nga xam ne ñun ñoo ko ñaq. xiifal fi te buñ fi xiifalee président de la République. ñi doon manifester mooy rescapé yi ci ñoom. est-ce que xam nga 10 dee na ci ñoom. am na ñoo xam jour bi ñu daaneelee kër gi. seen kër moom. lañ feebar. jour boobu la daw am na ko xam jour boobu bis boobu la dee. inna lillahi wa inna ilayhi. parce que la mu fa defoon ci li ñëw xool situation yi mu am arrêt cardiaque ñun ko un simple sénégalais moo def li du état du laneen nit comme yow moo def ay duggam ba am sañ-sañ bi mu piqué crise dee boobaak léegi fukki nit dee nañu ci Cité Tobago gi ñaata nit ñoo dee bi ñu ko daanee lekk léegi am na ci kenn koo xam ne France la nekkoon di liggéey dajale alalam ba jënd këram ba noppi tux si donc moo ko dese mu retraité ñibbi si actuellement amul fu mu dëkk kooku du dee léegi nii kooku day dee léegi te jigéen la te grève de la faim façon manifestation la mais manifestation pacifique lañ ko mën a woo. pacifique la pacifique xeexoo buruxloo defoo dara. au contraire. te xoolal moo gën a sax pacifique sitting parce que ku xiifal amoo kattan pour wax sax. mais yow ma ne alaaji. alaaji ab takk der bu nekk ci benn civil désarmé yorul ngànnaay dégg nga loolu ñaar nekk victime ñett nekk jigéen. alaaj bu doon góor la sax ñu ne mën na dem bay dugg ci biir oto bi tëbaat. nga accompagner ko ba max ñu naan góor yi dañ doon xëccoo waa ji ci boppam sax moo ëpp doole police bi dugg na fi génn fi. au moins mais yow gaayen yow ab jigéen colinu maire yi rek ngay xam ne ñii ñëwuñu fi pour fitna. su ñoon dañoo ñëw pour fitna dañuy sol ay blouson ak ay jean def ni seeni moromu ndey. doy wuñu fitna dara. waaye ñooñu na nga mel ni alaaji démb ñaari maire yi njiital comme ñu armal. doy wuñu fitna dara. yërewu armal lañ sol. dëgg la ay yëre yu weex. laxasaayu ba weex tàll. nga topp leen di leen dóor. yére bu mot a bàyyi xel lañu sol nag. yére bu mot a bàyyi xel. topp leen di leen dóor di leen kët zonu. waaw. promoteurs yi nekk ci mim réew. yére bu mot a bàyyi xel. xoolal li xew Mbambilor. xoolal li xew fii ci Ngor. universitaires yi. non mais attends. police boobu moom dañu ko war a yéen gaaw ngeen ci convoqué. yéen mbiliñ ba ci ngeen convoqué nit ñi.
mais coow li yëpp kan moo leen fa yóbbu. ñoom dañu jot ndigal ñu dem fa mais jot ndigal dem fa dañ la wax ne la boo demee maintien de l'ordre lañ. et non maintien du désordre. dañu waxante dëgg. ce qu'ils ont fait là-bas hier désordre mënu koo weesu. jàpp ay nit di leen dóor say moroomu ndey. teg ko fan. fa ñaaw trop. ci intérêt benn nit. intérêt yu benn nit. nit boobu moom itam bari na doole bu doon ay mbirum état la ak yooyu sa ñooy non c'est que état kat léegi. victime mu gàddaay yi ci boppam Macky Sall heure jël seen dossier en main wax ak ñoom ci woon dafa jot. ñaari téeméer ak fanweer ak juróom alaaji ci ay père de famille. ay père de famille. daanaka fukk dee nañ ci. benn nit kese ñëw nangu ko noonu. dëkkal leen. te nekk balaa may dee ñuy woote naan dañ lay jéem a expliquer. procédure bi nan la demee dugg na fi koo leen fi mën a expliquer muy journaliste ak keneen bu toogee ci rajo wala bu leen défendre tamit. dara nit ñi dañ leen di xeeb. parce que yoon a wax. yow moomu di wax la ñuy xeeb. parce que yoon a wax. et puis yoon àtte na ba pare. yoon àtte na ba noppi yoon a àtte. man daal bu yoon joxoon promoteur bi dëgg man du ma ci commenter. mais yoon daf ni promoteur bi yaa nekkul ci dëgg non seulement da nga leen di fay delloo leen seen suuf ba noppi jox leen ndàmpaay. ñaaw. jox leen ndàmpaay. ñaaw.